sëñ bi macha allah dégg nañ la bu baax a yaa ngi doon wax ci point yi nga xamante ne moom mooy point négatif u aada waaye wax nga fi nga xamante ne moom mooy point positif yi nga xamante ne aada am na ko dem nga ba laal foo xamante ne sax macha allah fu am solo la bugguma ñu cay yéex a duggaat balaa moo sedd waaw muy que ni tey ñu dugg ci diggante li ñuy wax tamit Sénégal dem ba def ko aada bu rëy muy diggante tëgg beeg baylo beeg géwél bi comme ni nga ko waxee dem nañ ba ci biir ne ñooñu sax tey tere nañ dencante seen diggante sëñ bi aada boobu ban façon aada la est-ce que islam dafa joxoñoon ne nit ki war na dencante kii nit ki war na dencante kii lu dul ci ñeent ñi nga xamante ne yonent bi digal nañ ci ñu takk ca soxna sëñ bi. waaw islam moom day indi badil li naan badil bu la teree day teg sa loxo dara daf ñoo tere ñu boddi konte ci aada léeg-léeg sax nga dégg ñu layoo xadis boo xamante ni wa dox fii donte na ñu bari ñu ngi koy jëfe waaye xadis bi dese naa wér donte la nag am na xadis boobu luñ mën a jël la luñ mën a jëfandikoo la ci yenn barab yi waaye dañoo sart ci xadis boo xam ne dafa wéradi soo koy nettali nga wax ne ak wéradéem mooy taxayyaru li nutafikum fay na lay raq dassaas tànn leen ñi ngeen ndaxte deret day walangaan waaw dëgg la xadis bi maanaa bu wér la donte la xadis bi wérut waaye maanaa bu wér la mooy ne mën ngaa tànn ñi ngay seel mooy ne koo xam gis nga ne fiñ ko yare maanaam environnement biñ ko yare ñoo mën a yar lañ ñaari waajur yu mën a yar lañ ba pare it ñu fonk diine lañ ñu dul caaxaane diine lañ bàkkaar nag ñëpp a koy def waaye kañ lañu xam ba xam waa ji ku baax la wala ku bon la mooy ki nga xam ne du siiwal bàkkaar ki dul siiwal bàkkaar yoo xam ne bàkkaar bu koy def du koy nëbb kooku ba léegi mi ngi des ak mbaaxam kooku ci ñu baax lañ koy boole ndax ñëppay bàkkaar kii siiwal bàkkaar nag kooku lañ jàpp ne yow mi dul siiwal bàkkaar xam ne yow ku nëbbu nga ko dencu nga kooku du sa naw la xadis boobu xam naa ne loolu lañ ci nam mooy tànnal ñi nga xam ne ni ñoom nga war a seel ndax deret dafa foor nag xëy na ci xadis bi liñ ci nam mooy leen ñaar ñi ko yar gin def ci moom loolu dafa foor foo jaar loolu mooy ñëwaat bu yaree ci moom yar bu ñaaw moom ngay fekk foofu noonu bu fekkente dañoo yar ko moom yar bu rafet ngay fekk ñoom ci amaanit say doom am yar boobu noonu loolu lañ ci nam waaye li ñu yeen sansalam digal te muy critère bi mooy badil boobu may wax mooy def ne yéen dafa njëkk def li ñuy wax ab benn analyse bi mooy dinañu takk soxna ci ñeent ci société yépp boo mën a dem ndax analyse bi dafa général def ne danañ takk soxna tunkaxul mar'a li arba'in su ma juumee comme ay ustaas ñoo fi nekk ñeent lañ koy takkee wax na fa li maaliha li xasabiha li jamaliha wax na fa danañ ko takk ngir taaram danañ ko takk am na ñoo xam ne ni bu ñu takk taar lañu xool ki gën a rafet ñu jéem koo tebbi danañ ko takk ngir alalam aussi am na ñoo xam ne bu ñuy takk dañuy xool xam ne nii jàpp nañ ne du cas social kon yaa ngi xool alalam cas social du ma ci dugg kon yaa ngi xool alal maaliha am na ñoo xam ne it bu ñuy takk dañuy toog xasabiha maanaam dafa am classe xasab mooy classe moom dafa am classe maanaam famille bu mbokk famille bu baax la man su ma ci takkee man na maa jottaliku mooy ma xaw a bokk tuuti ci famille bi xaw a siggi tuuti maanaam comme masalan ma yittewoo takk fu ko sant mbay comme ñun mbay la ñu sagoo xëy na amaana buñ limee njabootu maam Cheikh Mbay gi limaale ma yooyu yëpp nag yéen sansal ne yooyu yëpp amul solo boo ci jël ci lu ndaw bu ko def la gën a rëy man nga caa jël nag ndax am na solo ngay takk soxna mu rafet am na solo ngay takk soxna mu am tuut lu mu la mën a jàppale yëpp am na solo mu bokk foo xam ne fu ñu mën a sagoo la yëpp am na solo terew mu am solo mais bul ca ëppal benn amul njariñ nga ëppal ci bi nga war a ëppal mooy axlaax diine ndax am na jikko yu rafet
kon islam loolu mooy badilam lim ñu indil mooy ki ngay takki ndax am na jikko bu rafet kon loolu sëñ Modou Diallo di laaj mooy islam ki muy takkloo kim lay takkloo mooy fasvar bi zaati diin taribat yadak tànnal ki nga xam ne moom diina boobaa da nga mucc ku jigéen ko aussi loolu la ko digal isa jaakum man tardawna diina wa xuluqahu fa zawijuhu su leen dikkalee koo xam ne am na diine fexe leen ngeen sëy ak moom maam may leen ko soxna soosu fekkee am na diine lii wane ne diine dafa dàq complètement kenn warul may diw ak diw waruñu leen a maye ndax kii lii la kee lee la du nawleem diine def ko dàq fi ñuy basé wax ne dañ koo dàq mooy dafa am ku ñuy woowe Zayd ibn Haarisa mun naa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moon loxo ndeyjooram maanaam moom méngowoon léppam ndoxandeem la woon ci moom jaam la woon ci moom daanaka ñu war koo may koo xam ne ni ca sang yàlla ci niñ ko mën a waxe muy Zeynab bintu Jahsh ci xel ñaar ndax dafa war a sëy ak Zayd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam proposé ko ne ko Zayd laa la bëgg a may loolu li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam namoon mooy dafa bëgg a wane ne ndax Zeynab bokkam la dafa bëgg a wane ne islam dàq na bépp considération bu daan wane ne diw ak diw yamuñu ndax tey ñi ngi war a jël fi gën a kawe ci société bi ku ca bokk waru koo may kuñ jàpp ne ci gën a suufe ci société bi la bokk ñu war leen a maye tey kon mooy wane ne diine mi ngi dàq gënante boobu nga xam ne dañ koo gëmloo nit ñi te amul bi mu jëmee ba mat nag ba diggante boobu mat falamma qada zaydun minha watara zawajnakaha bi nga xam ne nii Zeydu matal na ca moom nam war a matal sëy nañ ñoom ñaari at te yéen sallam daa jàppe woon ne Zeydu doom la ndax daf ko adopté yàlla bëgg a dindi adoptation ne amul ci lislaam mu ne force Zeydu day bàyyi soxna Zeynab bintu Jahsh yéen sallam takk ko ndax bu doon ne doomu gañoom la dëgg mënul bàyyi muy takk pour wane ne kon adoptation amul loo tax yàlla subhanahu wa taala digal ko ne ko na ko Zeydu wàcci yow nga takk ko pour dindi loolu nga xamante ne ni mooy adoptation bi nga xam ne islam daf koy dàq kon daal pour bu ma la mënee tontu mooy ci gàttal mooy islam xamul benn considération bu gën a kawe jikko yu rafet te mooy diine pour man cee dencante waaye yeneen métier yi yëpp ay métier la rek ku ci nekk da nga ciy wute loo amee waaye mënuñ cee xeebe nit mënuñ cee yëkkati nit ragal yàlla daal ci lañu yëkkatee ci lañuy xeebee